jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy do rek critique yi nga xamante ne rek jagleel nañ ko nag njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye kii di Bassirou Kébé nag daal dina yëkkati kàddoom rek di corriger nag naataangoom bi mu bokkal parti Pastef ginnaaw sortie bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy def nag di daal di reprocher gouvernement bi que ne nag dañoo daal di lajj rek ci wàllum protection rawatina nag convoi bi nga xamante ne rek moom lay defee campagne électorale daal dina yëkkati nag yooyu les kaddu ci kanam ay mbooloo mu takko moo waral rek ay farandooram nag daal di yëkkati seen i kaddu ñoom tamit di ko critiquer ci kaddu yi nga xamante ne rek yëkkati na ko jagleel ko président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci réseaux sociaux yi ak ci seen i ay cadre yu Pastef yu bari rek ci réseaux sociaux yi ci mbir mu nu mel nag ay cadre Pastef yu bari daat nañu réagir nag ci kàddu yi nga xamante ne rek moom la ñu jagleel directement njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw nag mi ñu ko dalalee moom Bassirou Kébé ci émission bi ñu dippee tolluwaay foofa ca Seneweb ni ki tey ci àllarba ji kii di Bassirou Kébé nag nekk membre parti Pastef doon directeur général bu SNHLM daal dina yëkkati ay kàddoom nag di critiquer rek ci critique yi nga xamante ne ñu ngi koy critiquer njiitum réew mi moom ci jëmmi boppam rek ne na am na yenn poste de responsabilité yoo xamante ne rek boo fa nekkee jaaduwul nag ngay critiquer ouvertement njiitum réew ndaxte nag naam sax li mu wax dëgg la waaye nag na war a xam ne rek ñoom ñooñu nekk ay militants ñoom ñooñu ay citoyens lañ waaye nag warul tax rek nga daal di yëkkati nag say kàddu di ko waxee fu mu la neexee gis na rek boobu la jëf normalul benn yoon rawatina nag nga defee ko ci place publique jagleel ko président de la république ci jamono bi nga xamante ne rek premier ministre bi ne daal mbir mu nu mel daal na daal di dakk ndaxte ñoom ñooñu nag daal nañuy xoolaat yëf yi segg ko ba daal di koy seggat waaye ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg même nag bu utiliser sax réseaux sociaux yi ngir wax mbir mu nu mel waroon na ko xoolaat bu baax fa mu koy waxee di kaddu kii di Bassirou Kébé jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar